la ca tawfiit mooy bu la yàlla dénkee alal nga góorgóorlu ca fexe ba jëf ci jëf joo xam ne daal la mën a jëriñ ëllëg mel na nga di ci dimbali néew ji doole ji mooy ñi nga xam ne seeni yoxo jotul seeni ginnaaw ñi nga xam ne itam ay jirim lañu te mooy ñi ñàkk way jur te doon ab jullit te doonuñu mu kàllaf ñooñu nga xam ne dañoo yeyoo dimbali nga di leen dimbali ba ci ñi nga xam ne ay mag lañu itam te mënuñu seen bopp it nga di leen dimbali ndax loolu bokk na ci lii tax borom bi tabaaraka wa taala di la xoole bëtub yërmaande waaye di yokk sa wërsëg itam di ko barkeel itam Mutarrif jëlee na ci baayam Abdullah ibnu Saxiir radiyallahu anhuma mu ne man de damaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk booba mi ngi jàng suuratu Takaasur nee na bi ma ñëwee alayhi salaatu wasalaam mi ngi naan ibnu Adam yow doomu Adam yow de yaa ngi naan maali rek sama alal ji li ma am wa hal laka ya ibnu Adam min maalika illa ma akalta fa afnayta yow doomu Adama ndax am nga ci sa alal ji lu li nga lekk mu jeex aw labista fa ablayta ndax am nga ci lu li nga sol mu ràpp aw tasaddaqta fa amdayta ndax am nga ci sa alal ji lu li nga saraxe mu jiitu ji la mu daal ne fa huwa zaahibun wa taarikuhu linnaasi di ci des lépp de mooy li nga xam ne faaw rek dangay dem bàyyi ko fi bàyyi ko say way ndono mooy ñi nga xam ñooñu lay doon kon doomu aadama war naa bàyyi xel bu baax a baax bu nekkee ci adduna di dund li nga xam ne yàlla nga koy wërsëgal ci alal mu di ko jeexal ci lu neex yàlla waaye muy xam ne alalam jiitam li mu ci am ci dëgg-dëgg mooy li nga xam ne moom la def ci yoonu yàlla mel ne lu mu ci joxe te yàlla tax wala lu mu ci saraxe wala loo xam ne da ko jiital ci bàmmeelam ci anam gu mu mën a doon ndax kat nit ki dëgg-dëgg li am solo ci moom mooy li nga xam ne mooy li koy jariñ ëllëg te lu mu def ci lu baax lu mu néew it dana ko fekk foofee ca bàmmeelam mu di ca xéewu yàlla di ko ca teral ci sababu ay jëfam ba ila yawmal xiyaam wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah fa man yacmal misqaala darratin xayran yarah borom bi tabaaraka wa taala di leeral ci barab yu bari ci alquran ne doomu aadama lépp lu mu def ci lu baax lu mu néew rek dana ko fekk ci biir bàmmeelam mu di ca xéew waaye sunu borom dana ko fay itam ëllëg yawmal xiyaam sayyidatuna Aïcha day radiyallahu anha benn bis mas naa saraxe benn tàndarma boobu mu saraxe ñu di ko xeebal noonu waa naa ko yow benn tàndarma moom noo ko mën a saraxee mu ne yéen a ko xeeb de waaye man xeebu ma ko daan ne ma laaj leen tàndarma bi ma saraxe ñaata darraat moo ci nekk maanaa lu toll ne darra ñaata moo ci nekk te lu toll ne sarra lu ci nekk rek borom tabaaraka wa taala dana ko fay waaw daan ne ndegam lu toll ne darra yu baree bare mi ngi ci maanaam ñaata fépp tàndarma ñoo nekk ci biir tàndarma te fépp bu ci nekk rek borom tabaaraka wa taala dana ko fay kon jëf ji bu selle xeebuut moo tax doomu aadama warut a xeeb jenn jëf moo xam jëf ju néew la mbaa jëf ju baree bare jëf moom matut a xeeb waaye itam matut di naw ndax li tax matut di naw mooy foofee nga xam ne fa la borom bi tabaaraka wa taala di fayee jëf du fa doy lu fa waaye am ci jëf lu mu bari rek faaw mu xeeb ko waaye lu mu fa néew it faaw rek mu ngi joo am loo xam ne mooy li ko gën a bari ndax foofee fa la doomu aadama di rëccu di wax naan yaa laytani qaddamtu li xayaati aka neexoon man ba may nekk àdduna ma jëfoon jëf ju bare jëf ju baax a baax ñoo xam ne dana mën a jariñ fii ndax fii ma nekk day ci dëgg-dëgg mooy dund gi nga xam ne mooy dund gi sax aka neexoon nag ba may nekk àdduna ma jëfoon jëf ju baax ju bare joo xam ne danaa ci mën a dund fii ma nekk nii waaye boobaa day fekk itam rëccu day daal day weesu ndax foofu moom doonul fi ñuy mën a jëfee dootuñu fa mën a jëfeeti waaye suñu borom yàlla moom moo koy fay jëf moo xam muy jëf ju baax moo xam muy jëf ju bon yal na nu yàlla dimbali defal nu tawfiq ba li nu nekk ci àdduna lépp ñu di fi def loo xam ne
dana nu amal njariñ ëllëg waaye itam dana gërëm la borom bi tabaraka wa taala ok tabarakallah